Pour suivre votre chaîne Laylan TV, il faut s'abonner, activer la cloche de notification pour recevoir toutes nos nouvelles vidéos. Laylan TV au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall. liñ ci dolli nag mooy jot nañ fi ndigal léegi loo xamante ni magasin ba nga xam ne moom nekk ca héliport ba te sëriñ bi wax ni li ñu dindee ci jumaa ji dañ koo bëgg a def foofee denc ko fa dafa bëgg ñu sëkkal ko suuf saa nga fa nag li sëriñ bi jotee ndigal yi nag moom sëriñ bi dafa wax ni nañ ko yëgal kilifa yi ñu dem seeti ko te gaawal ko ba ñeen a taxaw ba ñeen a gàllankoor ci la ñu war a def ñoom mbir mi ñu bañ ko gàllankoor kon daa bëgg mu gaaw ñu def ko boo war a ànd ak sëñ Saliou Fat Sow dem ca ak njaboot gi xool nañ ko ba jàpp nañ àllarba ak jàmm yaatal ko maanaam fas yéene koo sëkk góor ak jigéen mag ak ndaw nañ maase nag yot wut ay jumtukaay lu mën a tibb suuf sëkk ko yéen alimaam serafal nag na ngeen daan taxawee la ñu fàttaliwaat togg ñam yi doy itam teel te andi ko ñu leen koy fàttaliwaat jërëjëf. Laylan TV, il faut s'abonner, activer la cloche de notification pour recevoir toutes nos nouvelles vidéos. Laylan TV au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.